أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم barke Borom Tuuba kon mbokk yi ñu del siwaat fii si daaray Jaalibatul Maraaxib Tuuba Lugo yeggale téere bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko mu tudd njàngalem sëriñ Tuuba ci dëkkub Tuuba ñu weesu woon xaaj bu njëkk bi tey jii nag ñu fas yéene indi xaajum ñaareel bi ci téere bii bismillahi rahmaani rahim barke Borom Tuuba sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa wax sëriñ Mbàkke Juuf radiyallahu taala anhu dama leen a bëgg a dimbali àdduna ñetti fan rekk la bu ngeen xëyatee dee leen def lu baax di ko wax di ko yéene su ngeen ci saxee àdduna du leen nax dee du leen bett su ngeen ci saxee ba ñu dem ba ca kanam sama dëkk bii ñuy wax Tuuba dees na ko def ay tabax ba mu daj kàpp su keroogee ku yeewu bëgg a gis borom tabax boobee ñu ne la jugagut waaye borom loxo bu sew bii moo leen bàyyi fa ñu tëdd bu keroogee ba gisatu leen ku leen di digal gisatu leen ku leen di tere dee leen jàng sama xasaayid yi di dalal sama gan ñi di sarax sama donga yi fekk si ma ci sama jumaa ji bu keroogee diinay parparloo ngeen di dajeel ndax xam nga luy diinay parparloo mu ne ko déedéet sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu ne ko loolu ñuy wax làmb su amee ku jiital mbërëm ca kër ga topp ca yanu cummukaay ya cummukaay mooy li mu simm xëy na bu demee ba toog ca làmb ja yëkkati ay loxoom yëkkati baatam ba ñépp dégg ko day wax ne làmb ji saa mbër mee fi man su keroogee saa buntu kër ba ñuy wax Tuuba kër ya ko wër ñu leen di tudd di ma tudd ak yoon yu bokkut ak wii may woote lépp dañu koy soppi mbëri làmb kenn ku ne sëriñ ba nga yaakaar danga koy ngemb teg ko ci géew bi di ko tagg ni mbërum làmb siiw na sëriñ bi bari na lool lu mu daan leeral ci mujjug Tuuba ni ko yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam daan defe di wax ci mujjug jamono bu saxaaba yi waxee radiyallahu taala anhum mu ne leen jamono jii ngeen nekk moo gën jooja loolu nag nammeelug yàlla la subhanahu wa taala wallahu aalam sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaaralahu bi muy nekk gànnaar nee na bis diir bu gàtt ca kanam kenn dana jóge fii dem aji ca sama dëkk bu tedd boobee ñuy wax Tuuba wér na am na ku këram masalak mu ñëw ci sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu di sàkku ñaan sëriñ bi jox ko suuf ne ko dama koo def ngir dalal sam xel waaye Tuuba noppi naa ci wér na mel na ne loolu lu mu daan wax lu bari la wallahu aalam am na ku sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu masa wax sama dëkk boobee di Tuuba bu nit waroon aw fas di dawal pënd ba jóge ca fas wa ku mu laal kookee ku ko gis saw yaram araam na sawara kon lu fa dal waay war na koo mën a muñ indi naa fi ndox mu àndul ak goj ak baag mooy lu ñuy roote la waaye su ma ko feeñalee léegi pël yi dañu koy yàq siiw na waxin wi mooy faral di wuute waaye lii sëriñ bi wax na ko ci ay waxin yu bari ba tey seetlu naa ci biir wax ji ne xéewal gu nekk day am jamono ju muy gëne loolu mooy waral bu la ko yàlla subhanahu wa taala mayee ba noppi te ngay ku muy tànnal da koy téye ba jamono joojee mu gëne mu andil la ko
Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu léeg-léeg nga gis muy sant santin woo xam ne dalay wóor na li tax muy sante noona ak séegul waaye wóor na ko ne noonee mu ko gisee ni lay amee ci kàttan gu ko yàlla jox tax na mu sant mbooleem xéewal yi mu am te ñuy xéewal yu jëm ci moom dëgg-dëgg yàlla nag subhaanahu wa taala day def boo koy sant waxtu wu nekk muy dolli loolu moo tax sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bëgg nu koy dimbale ci sant yàlla jamono bu nekk wallaahu aalam sëriñ Ibra Kebe radiyallahu taala anhu mas naa yónnee sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu addiya fekk na booba jébbaloogul sëriñ bi woolu ko mu ñëw ne ko man dog naa werd wii te dañ ma ko doon aaye sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko ku xamul fa ñuy defaroo doo xam fa ñuy yàqoo fii nga ñëw ku ñu fi woo da nga ñëw loo sori sori ku jege itam loo jege jege te woowuñu la doo ñëw siiw na dañuy xamal ne daa tànn ñi muy àndal dóora ñëw àdduna loolu leeral na ko ci ay mbindam ak i waxam lu bari lool qad anzala ayatin laka llaahu qad nafat li gayri siwa man xaarahum lii min alxalqi wallaahu taala huwa al aalam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñett bàyyiwuma ko kenn sama xasiida yi sama doom yi sama dëkk bi siiw na xëy na moo leen di sàmm la bëgg a wax ndax yëg nañu nun ñi fi dëkk bu wér ne musiba yi dañu koy dégg rekk ci réew yi waaye duñu leen gis loolu doy na tegtal sëkk ak li mu wax Tuubaa xarasaha llaahu taala min kulli makruhin wa maxuuf ila axirihi ba tey nee na xasiida yi ay jëmm lañu ba tey nee na dañuy jañ di xëcci ba tey nee na dañuy jaamu yàlla subhaanahu wa taala ndegeem ñooy wattu murid yi duñu leen mën a saytu li ñu war ci ñoom moo di war mal leen bu wér te xam ne ñooy li wuutu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ci def ak dindi ni mu ko leeralee ci ay waxam ak i mbindam lu bari ba tey doomam yi li leen yàlla subhaanahu wa taala defal kenn du ko sikk ku dul ko xamul dara bokk na ca fu ñu toog ci àdduna du ñu yëg kenn ku leen féeta kaw ci ragal yàlla subhaanahu wa taala te képp koo gën a ragal yàlla subhaanahu wa taala yaa ko gën fa moom te yaa war a dox digganteem ak yàlla subhaanahu wa taala wallahu ala ma naqulu wakil wallahu aalam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Tuubaa daaragloo na gayndeg njolloor waaye ku ko ñeme-ñemelu ba jàpp ca nopp ba du la def dara du bàyyi kenn def la dara te dana la defal dara siiw na dëkkub xar baax la loo fi gën a sax di gën a néew ay bàkkaar di gën a jege yàlla subhaanahu wa taala boo ko xamee ak boo ko xamul boo ko yëgee ak boo ko yëgul sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sama dëkk boobee di Tuubaa ni ngeen ko fonk bu baax ab këpp ca suuf sa moo gën wurus jamono ngi ñëw joo xam ne ku bëgg foo këpp sab néeg da nga def ca suuf sa loo xam ne boo ko defoon ci wurus da nga am lu bari siiw na sëriñ Tuubaa suggu ak sëriñ Bàmba suggu ak sëriñ Moodu tasrif suggu gannaaw bi sëriñ Jiiri Waadaan radiyallahu taala anhu wàcc ab liggéey dañoo ànd fekk sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ca njaareem ba ñuy dellu mu jox leen ak buum ne leen bu ngeen demee na ngeen ko jox ma sàmba bu ngeen demee ba ca diggante kër ma sàmba ak kër ñang mu tànnal leen fa nangami xasab meetar ngeen def ko kër
li ma ci jublu mooy Moodu Faajama Ñang radiyallahu taala anhu dama dégg ne bënn na foofee ab teen. Moodu Moustapha radiyallahu taala anhu ñu wax ma ne bënn na foofee ab teen. ma xam ne bu ngeen nexee ca diggante boobee du ngeen mar bu ngeen demee ngeen toog fa te bu leen mar wa dàq ndax li des ci àdduna laaj naa ko saa borom te Tuuba la ma koy joxe siiw na. kon ñun waa Tuuba war nañoo xam ne xéewali mat na lool te day gën a dolli ko waxtu wu nekk. yal nañu yàlla boole ci murid yi soppi jamono te jamono du leen soppi ci barkeb Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara la wallahu aalam. Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu daana wax ñii bàyyi ko Tuuba fii mooy kër gi foofaay tool ya wér na. Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Tuuba bi ixtiyaarin min nafsi maa ko tànnal sama bopp. njaareem bi ixtiyaarin min allahi tabaraka wa taala wér na lool. mas naa am ku yeew am xar am at di ko yafal ngir bañ mu lekk lum xamul ba mu koy andil Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu jaar ci wetub tool di fa tuur ndox xar ma dagg ca tool ba xobi dugub ba mu ñëwee ne sëriñ bi xar mii dama ko yeewoon daaw ba ren fa ma ko yeewoon mësu faa génn ngir bëgg laa yut xar mu la kenn mësta yut. sëriñ bi ne ko yetti xobi dugub yooyee mu dog ca toolub jàmbur ba lijjanti ko door a wax laneen. nes kiis ay naar dikk fa ne Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu Seex Masamba radiyallahu taala anhu daaleb sunuy xar jox ko waa dëkk bépp ñu séddoo ko. am ku ñu wax ne dem leen ca sëriñ bi ndegem moo ko doon liggéeyloo. sëriñ bi daal di woolu Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu mu ñëw mu ne ko yaa am yitte joo am ba fab gàtti jàmbur yooyu. mu ne ko Mbàkke yitte ji lenn rekk la. gàtt yi dañoo jaar Tuuba fanaan fa yetti guddi leeruk Tuuba jàpp seen bopp yi ak seen tànk yi ma bañ ñuy jàll fanaan ma bañ ñuy jàll feneen yéeféer yu bon yi di ko jëfandikoo di ko moyo yàlla ma fab gàtt yépp leb ko jox ko waa njaareem. Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu jël ñaari defukaayu xaalis yu fees dell jox ko naar ya ne leen jàpp leen ci loolu. kon daldi ne Masamba ndax dégg ngeen a bokk ci ñi bëgg a xor-xoral. mu ne ko Mbàkke xamunu dara sag baax rekk lañu xam. Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko sikkuwul ne ñaar bu ñu xëyee Tuuba ka mujj gannaaw moo gën ka jiitu ndax mujj ga mu mujj Tuuba siiw na. xor-xoral xëy na mooy kasfu sëriñ bi daana ko jëfandikoo ma sonn ko wax alxaaji Malik Si rahimahullaahu ba tey ci lu mel noonu ci nettali bu gudd. sëriñ Muhammadul Amin Gay radiyallahu taala anhu mas nay ziyaar si Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu jaar Tuuba am fa ñetti fan. ba mu nuyoo sëriñ bi ne ko jaar naa ca sa dëkk ba. sëriñ bi joxaat ko loxo ne ko naka sama dëkk ba ñaata fan nga fa am. mu ne ko ñetti fan. sëriñ bi ne ko fa nga nekkoon ñaata fan nga fa am. mu ne ko ñetti at. sëriñ bi ne ko fulal nañu la ko lu toll ne ñetti at ya nga jaamu woon foofa. mu ne ko mbaa danañu ko nangu. sëriñ bi ne ko nangu gu ñu ko nangoo tax ñu fulal la ko. siiw na. nettali bii bari na lool ay waxin waaye andi naa yépp wallaahu aalamu. fii ñu denc Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu ab néeg moo fi nekkoon ñu koy wax bayti. daanañu fi fekk sëriñ bi muy wax ndaxam moos penkook sowu danañu mujj di ma ziyaar si fii. siiw na. sëriñ Mor Penda radiyallahu taala anhu bi ko Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu di yabal Tuuba dana ko demal ca sama dëkk bu tedd ba te boo demee bu ma ñooxu
ñooxu mooy sës ci moom xëy na siiw na. sama dëkk bu tedd ba lool yi ak soññ la bu baax ci nun ñii nekk Touba ndax sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaaralahu lu mu wax ne de tedd na day tedd ba faw nun ñi yàlla defal ñu nekk fi nañuy daw tere yi kem kàttan tey farlu ci julli juróom ndax ñu mën a dëggal ñaanuk sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaaralahu te am na ba noppi wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim assalawaatul xamsa dëban yaa xakiim tey jàng xasiidaami ak alquraanam ji wallahu aalam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa wax ana seen mburu ñu ne cell sëriñ bi ne suufus Tuubaa doy na mburu siiw na xëy na dañuy xamal ne doy na xéewal ngir lu mu wax ne wa ardahu jaal arda rizqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan wallahu aalam. am na ku ñu masa denc ngaabu ba ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu yégee ne nañu ko sulli dama leen fa dëkkuloo waaye denculoowuma leen fa ku amul bàkkaar yëtal leen ma ko Abdurahmaan Loo kuy mag na dem Tuubaa nig ma fa ba ma ñëw siiw na ku amul bàkkaar xëy na muy gone wala ku sedd rekk wallahu aalam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa wax sëriñ Omar Géy antakuna radiyallahu taala anhu defal Tuubaa sab jët te def alquraan muy sa wéttal siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na foo gis ku jóge Tuubaa mu lay jàmbat marwa waaye da ngeen dem ba ndox ma di daw dawaan ca seen bunti kër ya siiw na loolu man mii di bind gis naa ko lool ak ñépp wallahu aalam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na yéex a ñëw Tuubaa dana waral sa pujj sori pénc mi pujj xëy na mooy lii nekk ci kaw am néeg. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na da ngeen dem ba àdduna sépp doonuk tàkk sama dëkk ba doonuk dar jeexal ko siiw na qulubu dawil udwaani si qatli gayrina ka abdaanihim wallahu li maskani yubqi. am na ku masa faatu ba ñu ko dencee fa mu dëkkoon ba ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu yëgee ne aca mag réeram Tuubaa lay jóge te malaaka ma koy indi ci ay jëfam lay sàkk mel ne ku ñuy fay ba yegg siiw na day wàññi ay jëfam la bëgg a wax wallahu aalam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa wax ca njaarim ku ñu fi suul mu texe Tuubaa ku fa dekkee texe fii deefu fi tuxale foofa des na fa tuxale wallahu aalam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na ku sax Tuubaa tey jàng alquraan ak sama xasiida yi tey dugg ca la mu war a dugg bu sàkketoon sàkket wu amul buntu dugg ca waaye dana taxaw ca biti di ko jël la mu war a am siiw na. li ngay njëkk a dégg ci waxtaan wi doonte nuruwuma aw waxinam mooy li yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wax ne nit ñi bu ñu doon daw seen wërsëg ni ñuy dawe ak dee wërsëg di leen dab ni leen dee di dabe kon mel na ne foo mën a nekk ci àdduna doonte nekkoo ca la nga war a nekk sa wërsëg wi la sunu borom bindal da nga ci jot. bu loolu jàllee ñu war a xam ne bu sunu borom bindee lépp itam téewul ñu war di jaar ci bunt yi mel na ne jàng alquraan ak sabab lu la bu wér ci wërsëgu sunu borom subhanahu wa taala naka noonu jàng xasiiday sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu. waaye gis nañu li sëriñ bi mottalee wax ji tey dugg ca la nga war a dugg loolu nag mel na ne ñi ëpp ci waa dëkk bi jëfe na leen te mooy li ëpp solo mel na ne Fathul Mannaan sëriñ bi leeral na fa tuuti ci loolu ba muy wax naan boo gisee sa diina doyadi wala sa wërsëg wàññi ko xamal ne wax nga loo wër ta wax léeg-léeg nga gis koo xam ne day farlu lool ci def lu baax li koy jafe moo di wattu aw làmmiñam bu ñuy wax wattu làmmiñ nag ay neen képp moo tax waaye lu mel ni jëw ak fen daanaka mooy xaru wallahu aalam.
sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na àdduna sépp bu doon tàkk Tuubaa du saxaar siiw na mel na ne lii am na li wax ju mu àndal waaye fi mu ne mën nañu ne àdduna sépp mi ngi tàkk lan moo ko waral réew yépp ñi ngi xeex réew mi ci xeexul itam ña nga fay may sunu borom may goo xam ne mel na luy tàkk ci borom gis-gis yi moo tax li ñu war ñun murid yi ak képp ku bëgg a mucc gu sax moo di ñëw dëkk ak sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ndax moom la sunu borom rus fii nu toll wallaahu aalam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nañu koy laaj diggante Tuuba ak aljana mu ne daw xaju fi war xaju fi siiw na loolu day mel ne mooy bayit wii asaluhu wa innahu almannaanu duuran biha taalu lana aljinaanu am na kilifa gu mag gu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu masa woolu ba mu ñëwee mi ngi fekk sëriñ bi ci diggante fii jumaa ji nekk tey ak armeel yi muy bàkk di tari ay qasida ba mu jubee sëriñ bi mu ne ko faqla'na alayka innaka bilwaadil muqaddasi tuwa fekk booba daa soli dàll siiw na gis nga sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ci teggin yi li mu bëgg mooy ñépp warmaal sunu borom subhaanahu wa taala sunu borom nag subhaanahu wa taala amul barab ba ci aras fi mu ne nekkul barab boo xam ne danga ko fay fekk waaye léeg-léeg mu feeñal ak màggam ci jëmm wala barab su ko defee barab booba wala jëmm jooja ku ko màggal day mel na sunu borom subhaanahu wa taala lay màggal naka noonu ku ko màggalul loolu la sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu xam te kii mu doon woolu xamu ko te mooy ki ko war a xamal moo tax mu ne ko ci misaal summil say dàll ndax fii nga nekk màggug sunu borom subhaanahu wa taala feeñ na fi lool wallaahu aalam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Tuubaa li tax amuma ci sagu góor yàlla yépp dañu ko bëggoon sunu borom téewal leen góor yàlla yépp ne Tuubaa tànnal mu tànn ma looloo tax amuma ci sagu siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sama cat mooy ñàkk a nekk Tuubaa di jàngale alquraan siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku ma toogal Tuubaa di ma jàngaleel alquraan loo bëgg mu fekk si la ku ko deful mel ne naari gànnaar yi luñ bëgg dañ koy wuti wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana faral di laaj dimbu wala wen ya nekk Tuubaa lu bari bu gisee ku fa jóge siiw na sëriñ bi wax nañu ne bi mu làqoo biñ koy dugal ci oto bi ko andi nee na bismillah ca kaw bi muy dugg Tuubaa nee na bismillah bi ñu koy dugal ci barab bi nee na bismillah siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Daaru Asan Njaay at ya nga jaamu yàlla fa nga nekkoon bis yi nga jaamu yàlla ci Tuubaa kawe na ko lii mooy gàttalug waxtaan wi wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na waa Tuubaa seenug tabbi àjjana aju ko ci seenug jaamu yàlla seenug dund aju ko ci seenug liggéey siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bis ab sàmm jamono yi muy nekk ci àlluk Tuubaa xoolal ma li wër sama mbaar mii ba xam jenn jeexit nekku fi mu xool ko ñëw ne ko gis naa fi lu mel ne boo fiiti nag sëriñ bi ne ko gis nga nag woowa ba mu jugee suuf sa taqoon ca kawam ñax mum ruus jur gu ca lekk ku lekk ci ndawalam ñu jéggal ko wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Tuubaa ku fa am pujjub néeg mooy doon sawlay yawmal xiyaamati wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu defarlu woon na baraak bi ñu ko denc laataa mooy làqu bi mu koy defarlu dane daa am jumay tabaxlu foofa te bëgguma ña koy tabax gis ma te foofa laay nekk siiw na sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu ne ko kooku kan la mu ne ko Muhammadul Bachir mu ne ko foo jóge mu ne ko Tuubaa sëriñ bi ne ko
jóge nga sa kër baay nuroo naag sa kër nijaay gañu naan kokki waaye am na lu ñu waroo li ñu nuroo mooy barab ku fa nekk di jëf lu baax su faatoo ñu fayanteeg moom la gën a baax bu dee Tuubaa bu dee kokkee li ñu waroo mooy ku nekk kokki di def leneen bu faatoo ñu fayanteeg moom loola sa baay nag daray lu bon xamul yoonu këram wér na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sama Tuubaa gii li ma fi njëkk a fàggu mooy lu fi waay jaamu ñu nangu ko ku ñu fi suul mu texe wér na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu am murit faatoo te fekk ma nekk ci dara lu ma dul dog suufus Tuubaa ak xasiida yi ñoo may wuutu ci ràmm ko siiw na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Tuubaa ñaan naa fa ñett yoo xam ne sunu borom may na ma ko mooy ku ñu fa denc du gis xisaab du gis iqaab du gis azaab daa di ne xisaab mooy duñ seet sa jëf azaab mooy duñ la mbugal iqaab mooy doo tàbbi sawara wér na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na Tuubaa ñaan naa fa ku ñu fa denc ñu àtte la ci sama jëmm te bañ la àtte ci sa jëf wér na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na waaye dana ma jébbal mbiram fekk ma ci mbir ma yebal ko Tuubaa ngir bëgg a sottal mbir mam ma fekk bu ma sottalee mbir moomee ba jublu ci mbiram am til ndoxum Tuubaa wala suufus Tuubaa jiituma ca waa joojee ma fa yebaloon defar mbiram te àgguma siiw na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na am na bis muy dox ci Tuubaa sunu borom ne ko ñaari yëf daje na ci yow mu ne ko ñaari yëf yooyu yu mu doon mu ne ko dangaa dem ci man ba loo ma ñaan dinaa la ko may suuf sii nga taxaw muy Tuubaa loo ma fi ñaan dinaa la ko may sëriñ bi ne ko ndax bind nga suuf suy dem àjjana sunu borom ne ko déedéet sëriñ bi ne ko dama bëgg nga defal ma suufus Tuubaa muy suuf suy dem àjjana mu ne ma defal naa la ko siiw na loolu nuroo naag li muy ñaan naan du yuuri jaal yaa karimu junna anil laayni wa du yoral janna Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa toog ak sëriñ Masamba Mbakke radiyallahu taala anhu ne ko mbooleem liggéey bu ñu ma mës a liggéeyal tabaxu jumaa ji laa ci gën a bëgg waaye danañ ci takke ndomb ak tànk di ko ci tekkee saa su tabax ba jëmee kaw ba ñépp seen ko da ngeen fa gis ñett dellu ca teg yett dellu ca tegaat yett ba ko fukkeel mooy dañu may gëm ba noppi di wóolu tubaab bi su ko defee jaaxle daj réew mi kapp te duñ xam nuñ koy dindee bu keroogee da ngeen fa gis ku amul ñeent fukki at yor ñeent fukki junni te jaaxle lool lu ko waral da ko dul jox ay waajuram du ko jox ay mbokkam du ma ko jox man mii da koy jënde suuf jaxase kook suuf tabax ko ba ca kaw du am lu mu ko àggalee mu jaaxle lool su keroogee da ngeen fa gis jigéen ju toll ci sëy te sëyul mu jaaxle bay jaay boppam di dunde ana lu koy waral day lekk ñeent fukki junniy jàmbur te du am lu mu ko faye mu jaaxle lool bu keroogee da ngeen fa gis gor su bàyyi ne walu wata boor di dunde meddu mbaam ana lu koy waral day bàyyi soxnaam yu ko lew di fanaan ak soxnas jàmbur bu keroogee da ngeen fa gis gor su sol yëre yu yiw génn ci kër gu yiw di nuru nit ku yiw te di bi yéefér bu keroogee dootu leen gis fas wuñ war di tàgge ab séet dootu leen gis fas wuñ war di tàgge ku faatu ngelaw li rek mooy tàgge ku faatu su keroogee da ngeen fa gis fukki góor ñu bokk menn xëy di wut yàlla kenn ko cay am bu sama ñeent fukki ati jumaa ji matee ba tegalus lëf da ngeen fa gis kilifa mu génn ci néeg bii tàbbi ca néeg bee te dara du yëngu Masamba bu leen di jël seen ñoor di ko wéer ci ay dem joor ndax sama kenn ci yéen mooy ñaari saxaaba yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama bu ñu demee ba ca kanam dana am ñu jël sama daraja di ko weer ci jay mooy marché yi su boobaa ku leen fa fekk di leen sànni aw ñaqam mook sànni ko kuy sabarlu ñooyam Masamba sama dëkk bii di Tuubaa seen ñaar ajuma ko ci seen ñaar seenu dund
ajuma ko ci seenub liggéey seen àjjana ajuma ko ci seenub jaamu yàlla ma sàmba jaamu yàlla ga ca gën mooy dëkk Tuuba di dalal samay gan wér na. sëriñ Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Masamba Jóob Caam radiyallahu taala anhu jamono yi muy nekk Daaru Salaam demal ca réew ma wullil ma lu mat fukki mbuus ak ñaar sol ca baraay andil ma ko ñu ànd aj Makka ziyaara Madinatal Munawwara mu dem ba mu delsee di ko andi fekk fi sëriñ bi fekk booba mi ngi Tuuba ba am bis rabb bu ñuy wax buubu ja romb ko mu laaj ko fu mu jóge mu ne ko Daaru Salaam mu ne ko genn gan ñëwu fa mu ne ko aha kay ku ñuy wax Masamba Jóob sëriñ bi ne ko demal wool ma ko te bu kenn xam fu ngeen jëm ba ngeen di agsi bi mu génnee la tàmbali di damm ngeer yi ndax bu dëppee xam fi mu awoon ba ñu agsee ñoom ñaar ci sëriñ bi mu laaj ko ba ñuy tàggoo fa Daaru Salaam lu ma la waxoon mu wax ko sëriñ bi ne ko anamu mu ne ko ma nga fa di xaar sa ndigal sëriñ bi ne ko xam nga lu tax nga fekk ma fii mu ne ko déedéet sëriñ bi ne ko ka ma doon woo foofee moo ma gatandoo fii ne ma la ma la doon woowee foofa andil naa la ko fii wér na. wulli mooy ni ñuy def ab der ba mën a def dara lu mel ne dugub wala baraay kon foofu la téere bi yam yàlla na ko sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu nangu te barkel ko yàlla na nu def dëggi ay taalibeem te saxal ñu ci liggéeyal ko te na ma ko tànni ci nun fawwu ci barkeem allahumma bi haqqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li cheikh alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali wal maali jërëjëf borom Tuuba